réew ngir bëgg ndawal aki moo axa topp laa cat ndax dafa sew ñu booloo ñu àndal liggéey gal ga jëm kanam mbokki Sénégal lu bees tax métier shop ay ensemble yu amul fenn ay design yu mucc ay adresse Yoff Tongoor côté pharmacie Abdourahmane Mbengue ku bëgg lu baax ku bëgg a sañse dawal seeti Ahmed Dieye Shop ak Ahmed Dieye Shop seen aaju fajona si wàllum sañse képp koo xamante ne soxlaa nga sa kër ay koro nekk si biir Yoff ak Sénégal ak li ko wër si région bi yëpp ñëwal fii nga xamante ne mooy adresse bu baax Yoff Ndinane boo fi ñëwee en face teenu Mame Guédé rek boo laajtee bitig bii jaay koro rek benn la fii si Yoff Ndinane salaamaaleykum mbokk Sénégal ñu ngi leen di dalal ak jàmm ak salaam ci complexe Madinatu Salaam Fashion House mi ngi nekk marché Yoff fii ci kaw tali bi ku soxla tissu bu rafet coiffure make-up boo ñëwee dinañ la defaral ba nga kontaan. premier boutique bi mi ngi Ouest Foire ci côté rond-point Yoff bi deuxième boutique bi mi ngi nekk fii marché Yoff te numéro téléphone bi c'est le 77 365 01 15 wala nga woote 77 444 40 95. am nañ compte TikTok compte Instagram ak Snapchat si loolu ñu ngi leen di ñaanal kooku jàmm ak salaam Ramadan Mubarak. dama nekk samay ndaw si kër gi ba war ñoo yor lu ñu war a yore ak sama njaboot te yore woon di ma def lu métti si kër gi mbedd bi yëpp di ko dégg. yow yaay kan ba ma lay faral di bàyyi sama mag gi nga faral yow ah. xam naa lii dala guddalay wax te ba fàttali ko rek soxom ak nit bala tooñee bala ñëwee baal àq baal nga te man dama la tooñ te ma soxna laal dama la baalu àq baal nga waxi Alassane ak say wax yi passé yëpp bëggum ñu wax ko man lee naa la léegi la ma mën a am ma njaboot moom ko gënal tey jii baa gisee ma ñëwaat si kër gi fii dama ñëw pour ñu nekk sa jàmm lii passé ak lii amoon yëpp dootul amati ah ak aw daxa rafet macha allah ah daxa jekk si lépp baa ma meree du ma nekk si jàmm chaque jour damaa dox si kon bi fii la kumpatu rek saa bu ma rombee bàyyi fi bët pour di la xool. man de jaruma baax de. ah wala dëgg parce que yonti yàlla moom baabu man yow mii ngaa gis nii ah jigéen daa xool si ko parce que daxa rafet nekk ceeb baax. Regi nama ka gis rek ma ka ma ko fas rek ma rek yow man nga biir man biti man nga biir man biti te leena rek laa lay xam yaa ngi baax nag di ñun man loo xam ne nag man jigéen nag léegi la ñàkkuma fayda te duma la ko may yaa ngi daan di dugg si waaye xam nga ne nag boo dugg see
ba loo xam ne ma la ko may mu ne la jàmm rek nga may ma la may ndax sama njaboot billahi wallahi tallahi boole si salaam jàmm ak salaam dama laa boole jox nag te man dina ma la xamal la tuuti te bari nekk bi ma fi nekk woon ak nekk nag bii nii wute na ba baax a baax ndax man mii doon nit ki ñàkk fu yow fu suma Alassane toroxal gi maa toroxal si digg kër gi nii dama ko muñu mënatu ko muñ yow tamit nga ñëw moo tax ma sës fit wan lee ma bopp man loolu duma jikko lenn rek mooy mën a am man dina ma taxawu njaboot gi ndax man Alassane gënu maa rafet ab juddu Alassane gënu maa rafet ab juddu ba saa ba ko neexee mu toroxal ma waaye nag lenn rek la mën a yëgal li bëgg dina ma sa doxal ba kontaan waaye bis ba ma doxee mu koj ma bis ba ma doxee mu koj ma dinañu déggal loolu moom teel na ma la kaa wax kon baax na bis ba ma doxee mu koj moom dinañu déggal mais ba weesoo loolu sa côté moom dina la bëgg la kontaan la ree ma dogg daal la doggi ba kontaan ah dama pare xoolal nit mel dañuy nuyu day boo am diw boobu la ah xanaa xamul naa benn affaire na ma la xamal benn tey di la xalaat rek nga yaa gis naa dëkk dem ba conférence ba ma nekkoon ñi doon diw lañ fa amee bal diw ma ne bal diw soo yoonu ñàkk kaaba gi maa gis suuf suuf loolu tax nag ma pass te màkkal saa bu ma la xoolee rek aji na ma yow baax na rek man de fo na mon na ma nii na mon na ma waaye fi ma doon financé bu ne ndaw la ma jël saa bëri nii yaa ngi sa bopp daaw ah wax na fii daxal la bëgg xaw fii ku daaxaar ma bool bi ma jaar ak bool bi ku daaxaar ma bool bi ma jaar ak bool bi ay namoon na ma la nag namoon na ma la tey mu ngay def nag waaye nag génn na ma maa ngi dégg lu sëbi waaye ma def ak si su pare mu ma ñëw lu gën a àjjee préparé lay baax yi bala ngaa defar ay dem daa wàññi mu biir la xaja awa daw boogu ba tey man maa ngi war a dem i waa ki nekk fii kamu doon yow a kan ma ne dama ne yow a kan man a say Seydi man Seydi laa la def fii waaw naa solo ni yow baay lala sa yoon si ni ma solo lala si sa yoon waaye yow nekkal mag waay ah man kay naka jekk ma def ni man dama defee sax ku ne ndaw yi la fëgg man laa la adressé ak goli ma ne xam naa ne ab douze ba tëjoo si ginnaaw si biir laa tëjoo waaw loolu ba ma kaa xam waru ma ko xamee si yow ah yow dama la tere kër gi kaa téere kër gi dama la tere kër gi waxuñu la waxul yow kenn waxul la kii ma jël sa kàr la yow tamit kan la jël si xam nga kan la ah kan la jël si la ma wax dama bëgg a wut dama ne ah nekkal mag la ma la wax am na solo nga aw ama def mag ak di ma def fi guni dama ne ñàkk fay la wu naan ni kan la ma daxa ñàkk fay ay na maa wax nii la ñu solo ma gëm jëmm dina solo ni mu solo ni yow sa yoon daxa nekk si ni ma so yow di nga cabinet fii waxuma ka nga kii ngay sa dama ni gis naa dama waxoon sa jabar ni ka bëggatuma fee gis sa dara ba duus bi ba fi cabinet yi ba fi sangooti dama la ko tere ah jàppale bëri wu ma ni jëm si baraaw na sa yata dama jëm si baraaw ah kilifa dina solo ni yow baa fekkoon jamono yi ma rey na ma la bu yàgg te din ma la wax dara din ma la wax dara déglu ma ba baax li nga def lépp xam na mag kër gii nga bëgg a def ak ndooyeen du ma ko nangu ay doom laa fi am ak soxna saa xam ne sax yor ba bon laa ko yor ba du loon ak man say doom dañoo laati kaaf maa leen di dundal aw amula benn jom aw jabar daal nii ba sango u tëddaale moom ba yeewoo u dem loogu dama ni waaw moom ul kii laa maa ngi ñëw léegi xaan yow maa ngi lay xaas yow gis naa yow li nga wax sax du ma si boole wax yow xam naa li maa def ba gis naa li yow ba du woon yow maa ngi lay xaas waaye doxal fële wa da bëgg a ne ah ma la ko la màgg gi may sa solo nga bon tu wa ñàkk fayda ah kii dañ ko wax o sax ndax gis naa solo ngi mu solo kii man óoluwuma ko kii óoluwuma fañ owee ñëw lañ kaaw ñàkk fayda ba la bëgg a ne ma la wax mu maa jaay ak réew rek mu naan man bas mi xamul boppam ah yow mën naa la dugg si njaayeen bi duggee si ëtt bi ba tey amul dara laa fi yokka la dul foos guddeeg bëccëg ab duus ba génnee si duus bi dugg si néeg bi ba génnee si néeg bi dugg si duus bi amalu la kër gi benn njariñ def say doom ma la wax mani dama ne ba ma ne lan la xam naa lan la ma ko xamoon du ma naka la dama la tere kër gi
dama waxoon na ma sa jabar nekk ëtt bi bàyyi ko ëtt bii mënu laa fexey bas ba def ko ëttam dooye da tax nga maa ngi gémmañ la ma la laaj. kan naa la wax maa ngi génn maa ngi gémmañ. mën naa la wax maa ngi génn yow la maa waxal dafa maa ngi gémmañ yow. ëtt bii ma taxaw maa fi taxaw la nga xam ana ma tax maa ngi génn yow la xew la ma xamul lan la ah. aw xam naa ne dëkk bi ñëpp ñu laa waxtaan parce que yow dafa fàtte ne aw ñu tekke soxna ma ne dafa jum man nit ñi mën nañ see takk la bari mën nañ see takk la bari dafa jum. soxna saa xam ne dama laa dimbali rek. sangu witteeku rek laa xam ak moom dama ni déglul li ma la wax ba baax gis naa ëtt bii tey laa fay mujjee daagu ba pare sax lii dañ kaa tere ci góor na ma ot d'observer ba si kaw ba pare yow si jamono baa xam ne sax dégg na ma ma ne déglu ma laa xam ne sax maa ngi gémmañ la ma la wax. gis naa ak que góor du tàkk sarbet ba ci ay wis ay cuusam que góor si na xam la sarbet la yow ni ko defee nii moo la lan ba pare sax yow kër gaa yeewoo jeg de rusan ma ne déglu ma fii la ma ne léegi. amuloo tere la wax li ma wax ak que com aw nit ñaa lay waxtaan. lañ maa waxtaan sol ngi war nañoo xool. la ñoo wax si soli bak sol nii la ma daan solo léegi sama daxa am na bëri te mais bopp dëkk bi la ñaanaatu rek. man a toog fay naatu man ma yor ma mbaal yor la seer yor si sa jabar yor si say doom ma ne dafa yow yaa ñàkk com am nañ lépp. lii waaye yow war naa la rus lii waay di yëpp njaayeen la xam nga ne xàpp yi la si ba tey lay nii njaayeen ma ne doxal ma ne yow war naa la sant njaayeen na xam nga am seen dañ karaan yëpp ne gaan waaye fiw jëm yàlla na yow lañu war a fiw jëm yàlla na nga fa kii yow lii na mu doon ñàkk jom xamul la dara laa la rus nga góor ni yaru taat bi la sangu la wii te si jamono baa xam ne sax dañ ko fay tere ma ne góor jigéen aw doo ma dugal de doo tax ñu oo ma din ma oo brigade de recherche din wax ak yow ñàkk jom